asalaamaaleykum mbokki jullit yi yéen ñuy siraan ñëpp ñu ngi leen di siyaar bu wér-wér te di leen nuyu gën a sell tamit man la imam Malick Seck bokk ci organisation Daaray Wildaanul Xuldi tey ñu ngi fii ci ñett fanu baraxu yi nekk ci waañu nag bokk ci njiit yi taxawaay bi moom ñi àndal ci waañ wi macha allah ñenn ñi seeni borom kër ci liggéey bi la ñu bokk am ñoo xamante ne ci dañ leen a woo seen pësteef ak seen bëgg tax nañu wuyu si ñu jàppale ñu si waañ wi ba amuñu fi benn jafe-jafe ndax ak déggoo ak liggéey bi nga xamante ne si ku si nekk yaa ngi bàyyi xel sa morom si li muy def. soxna waa daara ji am na ñenn ñoo xamante ne si ñi ngi si liggéey bi mais am na ñeneen ñoo xamante ne si tamit suñu am di jàmm lañ ñu bokk si kuréelu wilaaya ñu woo leen tey ji ñu pour ñu jàppale ñu si liggéey bi ñu ngi fi ñoom tamit. ñi ñu àndal liggéey bi muy soxna yi neex nañoo waxal ndax ñi nga xamante ne si bokkuñu jikko amaana ñi ngi doog a gisante tamit te benn réeroo amu fi ak déggoo tamit am na ci ba liggéey bi népp liñ ko bëggee woon amee na noonu taxawaay bi ren ji moom kawe na jot trop ndax liñ ci doon yaakaar yëpp am na ba jégg dayoo fi mu toll nii taxawaay bi daal na yàlla def mu gën a dëgër déggoo ki tamit yàlla suñu borom def benn tàqali ko bañ a am te déggoo gi ñu ci bëgg tamit suñu borom gën ñu ko yokkal comme ni mu amee ren ji mu gën ñu ko yokkal bay ay année ñu koy fekkee di ko teewee tamit di ko defee nii. ñi ngi sant ñëpp daal di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp tamit jàmm di ñaanal Daaray Wildaanul Xuldi fépp foo xamante ne si bëgg nañ fa àgg si njàng suñu borom àggale leen fa te lépp li nga xamante ne si bëgg nañ ko si njàng mi suñu borom defal leen lu kawe seen jot ndax bi dee jàng rek mën nañ ko ñuy ñaan suñu borom gën leen a wëral rek gën a wëral baat bi tamit te lépp lu ñuy sàkku tamit suñu borom may leen ko si barke bu xasida yi. bis bi am nañ si ak kontaante ànd ak ñun rek ànd ak yéen si bis bi rek fas yéene jàppale leen màggal gi ba mu jeex rek mbooloo mi moom jafe woon na pour ñu dajale leen waaye yàlla baax na am nañu jotoon teew am nañu jot a teew maa ngi leen di jaajëfal ñun waa kuréel gi jigéen soxna yi di leen gërëm di commencé si Xadi Cissé mii ñu mag ak Ami ak Xadi jabari sëñ Abdou Khadir Cissé ak jabari sëñ Diop ñu yëpp maa ngi leen siyaare di leen jaajëfal ak waa Kër Bass Diang am nañ fa taxawaay bu rafet ak sa soxna Maam Jaara ñëpp ñoo ngi leen di jërëjëfal ak xale jigéen ñi ñëwoon jàppale ñu si liggéey bi ba liggéey bi jaar mën a jaar yoon. سكوت أموري وسن بالحسيب لرب الخبير الغفور الرحيم سكوت أموري وسن بالحسيب لرب الخبير الغفور. السلام عليكم ورحمة الله. ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziyaare bu baax a baax waaw di am mbégte ak kontaante ci bis bi nga xam ne chaque année dañ koy amal fii nga xam ne mooy Daaray Wildaanul Xuldi di siège Wildaanul Xuldi di ko amal chaque année fii ci daara ji. jërëjëf sëñ Mbacke Ndiaye kon tey ñu ñëw fii bis bi dellusiwaat ñu fàttali ko jàmbaar bi mag. muy Cheikh Mamadou Moustapha na ko daara ji daan taxawee mu taxawee ren ji nag ngeen koy waajale ci am jàng. waaw sëñ Cheikh daara ji dañoo baaxoo chaque année ñu màggal Cheikh Momadou Moustapha ci ñetti fan baraxlu yi ndax ñun moom mooy sunu programme annuel chaque année ñu koy dundal fii ci daara ji di ci invité suñu mbokk yi ñi nga xam ne ñoo bokk lu ñu yëngu ci wàllum kuréel gi pour gën a mën a yaatal ci suñu biir ànd kook ñoom ànd kook tamit kuréel yi nga xam ne ñoo nekk ci daara ji commencé ko ci kuréel 3 bi ba kuréel 2 bi ba ci kuréel 1 bi ñu fanaane ko ba bët set ànd kook képp koo xam ne bokk nga ci daara ji ci bi mu nekk membre membre ci daara ji. ndax daara ji dafa yem ci moom képp kuréel gi wala dafa amatiwaat yeneen kuréel yoo xam ne ñoo koy jàppale. waaw mooy li ma wax léegi rek daara ji yemul ci moom kese dafa am ñeneen ñoo xam ne ñoom la lëkkalool ñu ne ci biir dëkk bi ak ñu newul ci biir ñi nga xam ne ñu ngi ci biti ak ñi nga xam ne tamit ay soppe la. waaw am na yeneen kuréel yoo xam ne wax naa ko sànq am na yeneen kuréel yoo xam ne dañ leen ciy invité pour gën a mën a yaatal doxin wi ci li nga xam ne moom la ñu sëñ bi boole. ci seen programme njàng band yu bees yi nga xam ne moom ngeen di waajal waxtu di ko dool dindi ndax mën nañoo xam façon xasida yeeg ñi ko jàng ñan. waaw ñun chaque année dañuy waajal ay xasida yoo xam ne daara ji moom moo koy jëlee ci ñi nga xam ne ñoom ñooy mag ñi daan jàngal sëriñ bi wala ñu toppoon ci ginnaawam lu mel ne ren jël nañ ci lu mat ñeenti daaj yoo xam ne ñett yi ci mag ñi lañ ko jëlee ku mel ne sëñ Moustapha Diop muy Ikfini
ak lu mel ne rabbi karimun daaju sëñ Modou Samb ak bismillahi lazil qur'anu xan nazala daaju Baye Dramé am ci beneen boo xam ne daara ji ñoom ñoo ko jël ngir dara jaale ko Cheikh Bassirou Dieng bi nga xam ne moom moo nekkoon suñu jëwrin daan ànd ak ñun ndëgën si daaw mu nekkoon fi biñ demee ba génn màggal Touba gi yàlla def mu jiituñu daara ji ne nañ génn benn daaj boo xam ne dañ ko ci rendre hommage ni a'uuzu billahi min may li xayri da waaw xeeti band yooyu tey ku bëggoon ñëw jël ko fan nga mën a dem pour am. waaw daara ji comme ni ma ko waxee léegi rek daaj yi ñuy génne nekkul daaj yoo xam ne dañ koy jël ngir di ko jaay wala ngir di ko jaay daaj suñ ko préparé ba génn ko rek dañ koy def ngir gën a mën a yaatal sunu njàng dugal ko ci groupe WhatsApp yi dugal ko ci site internet yi ngir mu gën a mën a yaatu. jërëjëf kon kaddu gu mujj gi rek bu ko defee nga sant gërëm ñi nga xam ne ñoom ko jàkkaarlool. waaw soññi nit ñi ci ginnaaw année bi nga xam ne ñàkk nañ jëwri bu mag si gisutuñ ko naka lañ jëlee. waaw di sant bu baax a baax di sant ñëpp rek képp koo xam ne jàpp na ci liggéey bi muy mag muy gone muy xale di ñaan yàlla lépp loo xam ne def nañ ko ci lu baax rek yàlla boole ñu ko boole ci jëwriñ ji nga xam ne moom moo fi dëddu ak képp koo xam ne dëddu na fi ak ki nga xam ne moom moo tax ñuy samp ñu defal bis bi muy Cheikh Modou Moustapha suñ borom jotale yool bi lépp luñ fi jàng ci alxuraan ak xasida rek suñ borom jotale ko ci. ومن سدودها ناسنا فريدا أعوذ بالله من ميل لغير ومن سدودها ناسنا فريدا من راد مريدا وزيل بعبد مختار سيدنا وهو الذي من أبى تقديمه مفيدا أسلمت وجهي ربي بالنبي أبدا مع الكتاب الذي قد زاق لي قرادا لله كل يد حمدا له أبدا ولا قد جار رفادا لله قد تبدو من ذا اليوم من بداية وكل غاد لغاد زاكقا نخيلا هو نفيس الذي قد كان سيدان في أباد
خبير إلهي فصل على من أتى محبا محبا صبورا صبورا إلهي فصل على من بدا تقيا نقيا ليس الرجوع إلهي فصل على من هدى مطيعا مطاعا لرسل الجنود إلهي فصل على من دعي ببر وماء لكل خبير صلاة تكوف البلاء والردى تجر المنى لا تسوق المسوق صلاة تراقي لنيل العلا تقوي العقول بعقد سليم صلاة تجود بخير منى يزول بها عيب نفس وروح صلاة تريني هدى وجهه عيانا ليأتي قلبي جرير صلاة ترابي مصلي الذي دعاه الليل لسيء المدين صرفت لساني وقلبي معا إلى المنتقى منه خير الخلود إلى المصطفى المنتقى المتبى عنيت الكريم السبيع النزير هو المتبى المكتفي المكتفى بي والوكيل الأجير الربوب مرابا مرابي رسول النبي هدي الإلهي كريم الفزير ndigal loo xam ne dafa bawoo ci sunu jàmbaar ja sëriñ Abdul Fatah Mbacké mu joxoon ñu ci ndigal ñu daan ko taxawu di ko dundal ànd koog moom ci aw nekkinam dundal ko dundal mu mucc ayib ba ni ñu ko noppee gis booba ba nëgën it loola dañul ci di am ñu di ko wéyal ci kii fi nekkal sëriñ Abdul Fatah Mbacké di sëriñ Moustapha Mbacké ibnu Cheikh Abdul Fatah nekk xalifam di ko ñaanal suñu borom yàggal ko fi lool loola nag boobu ba nag ne wenn doxin képp la doxin wi mooy ànd durus jàng xasida ba ba set jot kuréel yi def ko ànd ko suñu mbokki kuréel yi bu ñu xëyee addiyal lépp Cheikh Mouhamadoul Moustapha ñaanal leen ba beneen yoon bi ñu xëyee ñi nga xamante ni mooy commission culture ñëw nañ ànd ak daara yi nga xamante ni ñoom ñoo fi daje ñu daje ci kër gi jàng kaamil jàng xasida dañu ba yor jot ñu départ fi dem ci ndeysaan suñu jëwriñ jooju nga xam ne àndoon nañ doon liggéey te suñu borom dogal mu jiituñu ñu dem ci barabam yëkkati fa ay xasida yu takku bañ fa wëlbati koo jaar nañ ci barabu ki borom bis bi di Cheikh Mouhamadoul Moustapha jàng fa yëkkati fa barkeel fa jaar ci barabu Serigne Touba door a ñëwaat ci liggéey bi war koo fa àggale guddi gi fii nii. guddi gi xëy na xaw naa gudd pour waa daara yi Wildaanul Xuldi kese di ko doxal dana xaw a nuru lu metti wala dara ba tax na yàlla def na it nañ ko daan dundalee nga xam ne daanañ ko ànd ak suñ mbokki kuréel ndax lu baax baaxoo na fu ne waaye nga ànd ko say mbokk da cee neex loolu it ba tey it woo nañ fi suñ yeneen i kuréel yoo xam ne ñi ngi ko fas yéene ànd ak ñun kon lu mel ne que Mafatihul Bichri bu Nasru Salihin Miftahul Muna ak lu mel ne que Nuuru Daarayni bu Foras ak yeneen yoo xamante ni ñun ñoo ko war a ànd ak ñun ak deuxième kuréel bi ak troisième kuréel bi. Cheikh Mouhamadoul Bachir dafa xàll aw yoon wan ñu ndaka la ak nan lañ war a jaaree te liggéeyub Sëñ Tuubaa it du deltu ginnaaw mukk mu doonoon jàmbaar joo xam ne lenn rek lañuy metti lu ci moom mu jiitu gi ñu fi jiitu ba mënuñu koo gis waaye lim fi nekk lépp moo tax bés bi tey ku ci teewit sa xel du jug ci moom mukk loolu nag jom jooju mu bàyyi ci ñun dañoo xam ne yàgg ñu nekk ci liggéey bi mooy seral ab xolam foofu mu tëdd te ñun luy seral xolub Cheikh Mouhamadoul Bachir rek mooy suñ mbégte moo tax pas-pas bu rëy la bàyyi ci suñ jëmm yi nii demam gi dafa bàyyi pas-pas bu rëy ak jom ju rëy a rëy moo tax lépp it Sëñ Tuubaa mi ngi ciy def ndam saa su nekk amul lenn lu ciy deltu ginnaaw saa su nekk it nag sëriñ bi mi ngi ñuy xamal ne liggéey bi moom du laal suuf mukk
saa su nekk ñu ngi ci gis ndam di ci nab-nabi ba keroog ñu koy fekk yàlla na yeex di ko ñaanalit fa mu tëdd suñu borom gën ko fa sàmm gën ko fa aar barkib sëñ Mourou Sall Karim وجهت كل ذا قرب من الله إلا وهيبا وذا زوغ إلا الله وجهت كل ذا قرب من الله إلا وهيبا وذا زوغ إلى الله الله أكبر مما قال أمل ولا سوى لا أرجو سوى الله بالقلب والجسم والأقلام لله كل ربيع في سر وبعلان ولا سؤال خير النبي الله رديت عن نبي باقي وأذكره إلا جنان بقول الحمد لله وقاني الدرة بما ووجهني نما بلا كل في فزكر لله الله أكبر من حقدي ومن عملي ومن مقالي وكل دابة الله الله أذهب ما يدعو أزل لزيوى مغفر لي بالأكرم لا وجود الذي خلقنا قدام ما البقاء وخير الله لله لا سرمدا فالخلق لله هو الكريم الذي لقد دوننا المقدير لله فالأمر لله ربي بما أسفانا خلف جاء بجاه أفضل من لله قد نجا ربي بما يسره أسفانا خلف جاء بجاه أفضل من لله قد نجا ربي بما يسره أسفانا خلف جاء بجاه أفضل من لله قد نجا حمدي لرب الكريم لا شريك له وزاني اليوم
Hallelujah.
Bi